jërëjëf Koso Père jërëjëf Cheikh Wade mu mel ni pour les 2 ans yi ñoo nekk noonu ñu ngi noonu ci piste bi war a dem fi nga xamante ni moom mooy ca box ya ñu nekk li nga xamante ni moom mooy 14 partants war raw distance 1200 mètres wante numéro 11 yi moom moo des noonu ci li nga xamante ni moom mooy ci biir paddock bi moom mooy Damel Déthié Marème wante numéro 1 bi moom moo nekk Nini Aydara numéro 2 moom moo nekk Betty Ndiaye numéro 3 moom moo nekk Adduna numéro 4 moo nekk Oumy Gueye numéro 5 nekk Soppe numéro 6 nekk Ridalahi numéro 7 moo nekk Ndeye Maguette numéro 8 Njëkk Junior numéro 9 Soukran numéro 10 Damel Major 1 numéro 11 Damel Déthié Maram numéro 12 moo nekk Balago numéro 13 moom moo nekk nga xamante ni moom mooy Safar numéro 14 nekk Madoki bu Bunaama Diop fas yaa nekk noonu numéro 10 moom moo nekk ci biir numéro 10 moom moo nekk ci biir paddock bi numéro 10 bi moom moo nekk Damel Major 1 moo ngi noonu Baye Lays ne ci wetam ak moo Njaay Gajaga waaw numéro 10 bi moom moo nekk noonu ak Alsane Seck Mbimi waaye fas yi ñu ngi ne nekk ci li nga xamante ni mooy jëm ca départ ba 2 ans yi ñu ngi noonu jëm ca départ ba numéro 10 bi moom moo nekk li nga xamante ni moo ne ci biir moom la ñuy xaar numéro 10 ba nekk noonu xam naa dañuy defaraat étrier yi rek biir doon yeeg ñoom seen gaa yooyu jóg nanu mu mel ni drapeau bi jóg na fas yëpp jógandoo nanu li la amateur yëpp yàkkamti woon laay la am na fas wu taar yàlla si yàlla def jàmm Njëkk Junior moo génn deuxième position nga xamante ni moo fa ne moom mooy Adduna troisième position numéro 4 nekk nga xamante ni moom mooy Oumy Gueye quatrième position Balago moo fa ne waaye Koso Peex mu mel ni Njëkk Junior dafatina maninam waaye fas bi nekk ci kanam ba léegi bañ na ànd naa Njëkk Junior tukki Adduna ak Njëkk Junior Adduna ak Njëkk Junior laay la Malal Kan Sam moo génn doomu Thiès la Adduna ak Njëkk Junior Adduna ak Njëkk Junior Malal Kan Sam mi ngi koy ni mi ngi Thiès fasu Thiès la waaye Njëkk Junior ak Adduna moo génn Koso Peex deuxième position Njëkk Junior gaa yaa ngi noonu di ñëw tolloog apia bi ñu ngi noonu Njëkk Junior Adduna moo génn ba léegi waaye Njëkk Junior bàyyiwu ko benn woon mi ngi noonu gaa yaa ngi noonu di ñëw dàq nañu fas yëpp ñi ñëw doon benn fas di ñëw ndeysaan waaye ba léegi Adduna moo génn Koso Peex Adduna moo génn ba léegi ci kanam jërëjëf Koso Peex ba léegi Adduna moo génn Adduna nag Malal Kan Samb moo koy indi wante deuxième position nga xamante ni moo fa ne moom mooy Njëkk Junior Adduna lim nar a def tey jii bu ko fi defee dina fi wàcc waaye udul fay Adduna Thiès la juddoo Malal Kan Samb indi ko mu nar a delloo bu mu ca mboy ga tribune bi ñëpp jug nan mu ngi nii di ñëw doomu Soleil de minuit la doon quoi ça de zone na zone danseur Adduna Njëkk Junior Adduna yi noonu di ñëw Adduna Njëkk Junior doomu Soleil de minuit la Adduna première deuxième nekk ci diggante Njëkk Junior ak ki nga xam ne moo di Balago diggante Balago ak Njëkk Junior attention les juges Adduna moo jël première deuxième nekk ci diggante Njëkk Junior ak Balago metti woon na trop ndax dimanche passé dañoo engagé fas ba dernier moment ca dugg si ñu muñ doyloo ko tey ñu engagé Adduna billaay fierté la Adduna tur bi ma ko tuddee nii maa ngi ko jëlee ci fas professeur Sakhir Thiam Adduna bu njëkk ba mais encore félicitations waa Thiès merci waa billaay